salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu yéen ñi nga xamante ne yéen a ànd ñu ngi di suivre seen bii di seen Prod TV. tey nag suñu vidéo mooy naka la ñu installé caméra surveillance ci téléphone. waaw loolu de lu mën a nekk la waaye nag loolu ay application moo koy def, ñaari application. mais nag bala nga ko mën faa nga yor ñaari téléphone nga yor benn téléphone bi moom ngay jël pour di suivre li nga xamante ne moom lay beneen téléphone bi di jël. comme par exemple su ma yoree ñaari téléphone ma jël benn placé ko foo xamante ne sama bagage dafa nekk waa sama àll wala loo xamante ne bëgguma kenn am ci accès. su ma fa placé ba téléphone boobu di ko caméra nga xamante ne lépp lu nekk foofu téléphone bi nga koy jël, léegi moom mën na maa nekk à distance dëkk ba dëkk, lépp lu nekk foofu dama koy gis sama téléphone. loolu nag dafa nekk ñaari façon. am na yoo xamante ne si caméra surveillance rek na war ngeen ko xam yéen mooy nekk ci place yeeg biir yeeg yooyu, boobu mën nga ko ci installé encore sa téléphone. mën nga ko installé sa téléphone nga xamante ne lu mu jël foofu da nga koy am sa téléphone directement. mais ñun boobu taxu ñoo jug tey. bii tax a jug mooy caméra surveillance avec téléphone avec mobile mooy tax a jug. waaw xam naa incha allah su ngeen vidéo yi di ñëwaat dinañ leen expliquer naka la ñuy defee loolu. caméra surveillance boo xamante dafa nekk ci place wala ci bureau yooyu nga modifié ko ci sa téléphone ba nga xamante ne lépp loo xamante ne mi ngi ci place ba wala lépp loo nekk na si bureau bi da nga koy mën a am foofu noonu. caméra yooyu nag bokkut ak caméra yi xamante ne mooy yooyu nag dañ koy jaay. caméra yi jaay la xam naa am na ñu ko jaayee waaye loolu taxu ñoo jóg tey. waaw xam naa su yeneen vidéo yi ñëw incha allah dina si ñëw incha allah xam naa. waaw léegi yéen ñi nga xamante ne yéenay nekk niveau yi nga xamante ne yéenay soo ko amoon ci scène bi, maa ngi jéggalu ci yéex a def vidéo yi incha allah. di leen ñaan nag képp koo xamante ne abonné goo nga abonné ci li nga xamante ne mooy scène bi pour ànd ak ñun ci yeneen vidéo yi nga xamante ne moom la ñuy waaj a defar incha allah. scène bi nag pour informatique moo ko tax a jóg, informatique. waaw ci lépp loo xamante ne jëm si téléphone rek incha allah danañ ko indi leer leen incha allah. waaw vidéo bi nag bu jeexee bu fekkente ne am nga leen loo xamante ne ci leen incha allah daañ la wan fi ngay jaar pour man am suñu numéro WhatsApp pour mën ci envoyer message ñu leeral la lépp loo xamante ne leer la ci. waaw buñ sañoon nag day leer kenn duñu woo dañuy laaj ak yooyu, mais comme mënul ñàkk te nit ñi yemuñ dina si am ñoo xamante ne xam naa duñ comprendre ak yooyu. waaw su ko defee loolu ñooñu dañuy obligé jël sama numéro incha allah envoyé ma ci SMS ma leeral leen. pour ñu may jël temps bi day ñëw si téléphone bi expliquer leen. nga am foo xamante ne leer na la fi yow sa xel ñaaw na ci njort wala dara, wala bëgg nga lépp loo xamante dafay xew rek nga mën koo gis. léegi su ko defee bi ngay jël fépp foo xamante ne sa bagage dafa nekk wala sa alal da ngay jël téléphone bi nga monté ko foofu noonu. boo ko fa tegee ba xamante ne placé naa fi nga soxla, léegi nga installé caméra bi si téléphone bi nga xamante ne lépp lu xew foofu rek fii nga koy mën a gisee si téléphone bu ndaw bi ma yor nii. léegi pour ñu bañ jël temps bi day ñëw ci vidéo bi fii lay ñëw. léegi nag application bi ngay télécharger sa téléphone, application bi ngay seen application bu la bii nii moom ngay télécharger sa téléphone. waaw gis ngeen ko nii autoriser ok ba pare nga ñëw bi bés bii maa ngi jégalu ci message yi quoi ngeen ko nii application moo nekk nii mooy li si kaw ni mbind mi nga gis nii mooy application bi moo nekk nii Acum Video Starmer la xaw ma Acum Video Starmer moo nekk nii lii ngay bind nga xool nii nga seen nii lii nii moom ngay bind Play Store. waaw lii nag téléphone bi nga xamante ne moom nga bëgg a utiliser pour mu nekk caméra bi moom ngay jël nga monté ko ci nga koy def. bu dee beneen bi nag moom doo si def bi beneen application lay doon. waaw mais dama lay wan naka lañ koy télécharger. léegi boo ñëwee Play Store ngay dugg boo ko bëggee télécharger ñu dugg Play Store bind ko gis nga nii Acum Video. maa ngi jégalu gaay jégalu ci message yi quoi.
moo nekk nii acum vidéo bi ngay jël moo nekk nii bi si kaw waaw nga xam dama ko am ba moo tax ma ñu ouvrir quoi mais bu ma ko amagul du ma indil lii installé ma indil léegi moo nekk nii da nga koy télécharger boo ko télécharger nga dugg ouvrir nga léegi beneen bi moo nekk nii beneen bi si téléphone bii nga koy def gis ngeen ko nii mooy application Browse bii nii mu sax mooy bii ngay gis ni application Browse bii ngay seen nii accu du ko am accum caméra mooy Play Store lañ ko jëlee boo duggee Play Store nga bindu accum caméra mi ngi ñi ngay seen accum caméra ok moom moo nekk ni si kaw moom ngay installé si beneen téléphone bi waaw ok après ñu génn ok léegi après léegi ñu dugg si bii nii accum caméra bii lañu dugg boo sut gëm lay indi bis suuf ni mu ngi wet bis suuf ni gis ngeen fii la ñëw registré ñu dugg bind suñ compte email ok ñu encore directement lay dugg boo defee sa compte email fii day recherche quoi ok léegi gis ngeen ko ma dugg nii comme ni mel ni noonu lay mel ok léegi ni lay mel léegi njël beneen bi boo duggee si beneen bi fekk dugg nañ ci bii fii lay ñëw ok léegi fii lañuy bës lii nga gis nii lu ndaw lii moom lañu bës lii génériser bi lañu bës bu ñu ko bësee mu ñu benn code ñu jël bii dugg fii boo bësee mu ñu la benn code encore nga teg ko ci nii boo ko tegee ok bu ci teg nag foofu noonu boo ko su tegee loolu moo tudd scanner boo jëlee benn téléphone bi tiimale ko ci scanner bi bu nga gis loolu ab code la code boo ko tegee rek directement rek caméra bi day ñëw léegi nag loolu nekkul ne danga koy def sans connexion moo koy doxal pour ngeen xamee ko noonu connexion moo koy doxal toujours rek téléphone bi nga xamante ne moom ngay placé pour mu nekk comme genre caméra day am connexion waaw day am connexion loolu nag boo ko defee dangay gis ne rek téléphone bi fay na te boo defee ba caméra bi ñëw rek téléphone bi day fay dootul tàkkati écran bi mais boo ko placé dangay gis ne mi ngi jël waaw parce que bu continuer tàng na batterie bi mën naa jeex ak yooyu moo tax toujours ne gars yi liggéeyee boo tegee ba nga xam ne caméra bi ñëw ne téléphone bi day gis écran bi day fay waaw vidéo bi nag bu jeexee xam naa yéen ñi nga xamante ne yéen a ngi koy suivre damay ne ñaar ngeen ku nekk rek muy wut ñaari téléphone rek jéem ko ci essayer xool ba xam naka lay demee waaw pour daal comme ni ngeen ko gisee connexion daal moo koy doxal connexion moo koy doxal waaw encore boo ko installé ba bu ñëw mën ngay génn ngay manipuler sa téléphone waaye nga fay sax sa téléphone
comme mënoo toujours rek ngay nekk si loolu di suivre mën ngay fay sa téléphone ak yooyu nga xam ne heure boo ñëwaatee ba soxla ko rek boo gis foofu noonu rek boo dugaat direct ci application bi da lay indil caméra directement waaw da lay indil caméra directement. j'espère que ne comprendre ngeen li nga xamante ne mooy vidéo bi képp koo xamante ne comprendre ko nag boo xoolee ci suuf vidéo bi fi mu bind description di nga fekk sama numéro WhatsApp boo ñu ko jëlee boo ñu ci envoyé SMS buñ ko gisee dinañ la tontu incha allah indi la ci ay leeral ba nga gën koo mën a comprendre. di leen ñaan nag yéen ñi nga xamante ne abonné woon ngeen abonné ci chaîne bi pour yeneen vidéo yi ñu defar am na yeneen vidéo yu bare bare yoo xamante ne ñoo ngi ko préparé incha allah parce que nañ ko defar ànd ko ak yéen waaw. boo xoolee ci suuf vidéo nag fi ñu bind disque fi ñu bind s'abonné googu boo bësee da la indil trois notification boo see notification bi si kaw mooy waral bépp vidéo boo xamante ne mosuñ koo dugal rek day ñëw directement signal la ko ci sa notification wax na la chaîne bii kat di Sen Prod TV am na vidéo bu mu dugal kon loolu moo nekkoon seen vidéo tey jaajëf sama gars yi. maa ngi ñëw te I'm a boy